waxtaan ndax jàmm tey kenn ñaanul yàlla jiite réew moo xam ne fitna rek a fay am doo xam doo ànd ak sago bi nga bëgg a jiite sax doo ko am kon li ñu war ñun en tant que niti diine te bu neexee alhamdulilah mais bu naqaree ñun ñooy dese njaboot toujours boo dégloo samay waxtaan dinaa ne ndakaaru de nun ñoo war a jiitu ci bëggal jàmm réew mi ndax ndakaaru bu doon tàkk départ de feu bi fii lay doon yàlla dafa dogal damay wax naan sama maam fekkewul kenn dañ ko fekk si amuñu feneen kër fii rek lañu am bu doon tàkk fan lañu jëm te soo jabootee ñëpp sëriñ li ko tax a sonna li tax sëriñ sonna mooy ñëpp la jaboote fenn fu ne am nga fa njaboot te lu metti la yow li ngay defaan foo toog li ngay defaan rek ngay defaan amoo si loo ciy calculer keneen ka loola waaye sëriñ bi ñoom ñëpp mu bëgg na coordonner loolu lépp bëgg cee wax loo xam ne essentiel ba lay attirer attention ku ne ca ñooña mooy li nu boole xam nga réew mi dañu xamul mais ay ennemi amu fi ay adversaire politique ñoo fi am lu leen lan moo indi loolu mooy ni dañu bokk benn bëgg mais pourquoi ñuy xuloo ko xeex ak i dara ente benn bëgg-bëgg mooy defar Sénégal bu fekkee loolu nu animé laa wax de xawma leneen mën na nekk parce que nit dafa lëndëm mais bu dee li nu animé lenn rek la mooy bëgg Sénégal waruñu mën a jote bu dee itam ay jullit lañ donte ay chrétien ñu gëm benn yàlla gëm na moom mooy maye ngóor bu la doon fekk ci mpaxit dina la fa génne dalal seen xelit ci message bi di fàttaliwaat ni dégg nañ ko bu baax a baax waaye liñ ci bëgg a yokk ci lu gàtt rek li ngeen wax dafa am solo mooy ñun dañoo andi projet politique ñëw teg ko ci charte premier bi li mu wax mooy démocratie conquête pouvoir ci jàmm ak dal ak li constitution permettre wax ak sénégalais yi jaay leen projet buñ ko gëmee bu ñu demee fa ñuy tànnee su dee doy nañ leen ñu tànn ñu jaaruñu ko ci voie militaire wala beneen voie sëriñ bi li xaw a ñuul ci mbir mi rek mooy bu dee ay nit dañoo jóg taxaw ne nag diw du egg fa ñuy tànnee foofu la problème bi nekk bu ay nit jógee ne jàpp nañ ni ànd na ak doole te askan wi ànd na ak moom ba dinañ ko faqatal ba du egg fa ñuy tànni foofu la problème bi yëpp nekk bu ñu bàyyee ñëpp ci seen teef ñu egg fa ñu war a yegg Sénégalais seet ki leen doy ñu tànn ko coow du am waaye ne yor naa sama justice te dinaa faqatal kii ba du egg fa ñuy tànni te lim bu takku ci Sénégal su ma ñemewuloon yàlla sax dinaa ne su ma ragaloon yàlla sax naa ne li ëpp ci Sénégal ne ñun gis nañu suñu bopp ci lii foofu la coow li yëpp nekk. ñu des ba tey ci wooteem jàmm fii ci Sénégal njiital Africa Jom Center moom nag yëkkati na kàddoom di mbëbët lii di dialogue di fexe ba ñu sumb li nga xamante ne moo di waxtaanu diggante pouvoir ak opposition. Aliou Tine ngi am tiitange ci ëllëgu réew mi bi indi jafe-jafe bépp citoyen bi fi yeewoo ci ab benn bataaxal mu ngi koy fësal ne dina am mbetteel lool su nguur gi moom mi war aar nekkinu askan wi ak dooleel institution yi daal di bañ loole am. moom nag jàpp na ni itam li xew ci dossier wu Adji Sarr ak Ousmane Sonko di wàllu civil ab manipulation politique bi ëpp buñ ci nemmeeku loole tax na ba ñu salfaañee démocratie. waxtu wi jot na ci li mu jàpp ne mooy indi jàmm ci Sénégal njiit réew mi Macky Sall fexe ci kéemtulaay kàttanam ba waxtaan bi am diggante opposition bi yépp loolee nag du waree fam moom képp ngir naataange Sénégal bokk na ci pas-pasu ku ñuy gën a nemmeeku ci langue politique bi di Ousmane Sonko yokk na ni war na gën a wéy di fexe ak ndaw yi mu àndal bokk ci waxtaan woowee ngir ñépp jëriñoo ci waxtaan yooyee nag kii di Aliou Tine mu ngi ciy woo rekk commission politique ak sécurité bu CEDEAO Union africaine ak dëkk yépp yi ko mën fexe ci diplomatie soobu ci xeex bi
ngir jàmm wëy fii ci Sénégal. Cour pénale internationale wax na itam bàyyi xel bu baax a baax bépp xew-xew bi mën a yóbbu réew mi ci ëllëg yu lëndëm. dama koy rafetlu parce que day waxul ci coobare boppam moom kese day wax pour Sénégal lay waxal. Sénégal moom li ñu war mooy ñu war a xam lan mooy politique du yàqante du saagante du créer ay violence non nañu xool li xam ne moo gën ñu nekk ca. ma sañoon daal ñëpp dañuy woote jàmm mais comme ni ko xalifa Laayeen bi waxee rek jàmm boo koy woote si yow lay njëkk si yow lay jugee quoi jàmm moom bu ñu waxantee dëgg donc bu ñu koy woote ci Macky Sall la war a jugee doo ko wàcc ba ci man mii toog waaw yaa ma gis nga ni ma fekkee quoi jeune la di daan sama doole waaw xeeb ma li ma yàlla jox quoi ok jàmm mu ngi jugee ci kaw ci Macky Sall di wàcc ba ci buuju maan bi ndax fekk si kaw bu amul jàmm rek ci suuf du am jàmm quoi ndax am jàmm weesuwut moom day jàll fii ñu baare ñëpp may ko muy dem loolu jàmm doon ko mën a maye bu réew mi jaxasoo woon moom du mën a sax génn bay dem moo tax jàmm moom la paix quoi. lu fi yàqu rek suñu bopp lañ yàqal quoi yaa ngi dégg gaa nag suñu njiit ñun waa Pastef lañ ñun Sonko la ñuy votel amul nëbët ku nekk fa nga far quoi mais gis nañ suñu président keroog ci appel bi li mu wax xalifa bi wax bu nice te loolu mooy li am suñu dëkk bi ñu ñoo ko moom dara waru tax ñuy reyante fii di sànnante ay xeer jaru ko suñu dëkk la mais gaa loo gis rek dafa am lu tax muy suñu président Macky Sall Sonko muy coow li ñoom ñoo ko mën a fay gaa lii am si jeunesse yi bëgguñ ko ah Mauritanie yi bëgguñ ko parce que ñu nag Mauritanie ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon yéen i jaru ci xalifa bi li mu wax loolu rek mooy li am ñun jeunesse yi nag jeunesse dafa war di dégg waxi kilifa Sonko suñu kilifa la xalifa bi suñu kilifa la même président Macky Sall suñu kilifa la yaa ngi dégg kon nag affaire yi ni ñun bëggewuñ ko nii quoi ay violence ay yooyu noonu réew mi suñu réew la waaw ñu ngi maa ngi lancé appel sama jeunesse yi gars yi yaa ngi gën a xam ñu dégg wax ah wàññi violence bi ah li gën a mën a tax na ñu wàññi violence bi mooy président Macky Sall mu jàpp si en tant que Macky Sall moo xamante ne bi moom mën na fay coow li ci loo xamante ne bi du yàgg dara ñun ñu koy lancé appel lii mu jeex Sénégal mënatu woon lii quoi dëkku l'islam la dëkku diine la ñun xamuñ lii quoi mooy ñun benn pays daaxuñu pays quoi. li may diggal Macky Sall di ko diggal Sonko comme ñoom ñaar bon ñoom la ñuy gis mooy ñu wax seen i partisans seen i nit ñu arrêté de créer des violences parce que jiguñu ñun Sénégalais parce que après ñun ñooy sonn ñoom li ñuy am nañ ko pare ñun ñooy après ñun ñooy sonn di wala xëy liggéey du liggéey. ci naaj bu tàng jër la askan bi féete ci commune bu Simbandi Balant daal di génne ngir ñaxtu li di ñàkkum courant ci benn marche pacifique diggante Bondal Mankagne ak Bukaw. suñu coono parce que dañoo foog ne ñun ay sénégalais la comme ñeneen ñi commune Simbandi mooy commune bu gën a rëy ci département bu Goudomp bi 41 villages mais ci 41 villages yi 4 villages rek ñoo am électricité dëgg la donc ci 4 yi sax ñaari par nañu ñaari moom parewuñu Simbandi sax muy capitale commune bi am na ay quartiers ñi nga xam ne moo am du courant. ginnaaw ñàkkum électricité ci localité boobule ci département bu Goudomp amaatina yéde di jafe-jafe ñu ñëw dolli siwaat ci seeni souffrance. amuñu ndox te jamono ji fi mu toll ni suñu seem yi daanaka ay abri provisoire lañ ñu ngi jàpp ni dafa jot ñu considérer ñu comme ay sénégalais lañ. boo jàppee mbedd buy dem Derembas Bukawur dem ba ci frontière bi daanaka promoteur bi boobu ba léegi kenn gisugu ko te loolu nag ñu koy ñaawlu te promoteur boobu noonu nag xamuñu ba léegi lan moo tax mu dem te chantier baa ngi noonu mi ngi taxaw boobu ba léegi. ginnaaw yooyu lay jafe-jafe mën nañu ci yokkaat li nga xamante ne mooy càccum jur gi bëri na fi lool da ngay gis ay sàcc yi nga xamante dañuy ñëw fii jël suñu jur yi yóbbu leen Guinée Bissau fi mu toll nii nag daanaka insécurité totale moo fi nekk. ngir ñu mën a am dund bu ñoŋ léeg-léeg état bu Sénégal mu daal di engagé wu ay projet de réalisation waaye ab diir rek la ñuy daal di am dootoo gisati ki nga xamante ne mooy promoteur bi. moo ñu jaaxal parce que fii ci commune Simbandi da ngay gis opérateur bu ñëwee rek
di def bruit di sonal nit ñi jékki-jékki day fekk day ree doo ko gis doo xam lu tax moo tax dañoo bëgg sax état sax indi mission jaar ci préfet ñoo ci commune bi woo leen laaj leen lan moo tax liggéey bi taxaw dañoo bëgg ñu commencé liggéey bi courant bi ndox bi ñu ñëw ci gaaw jox ñu lu ñu war a moom ñu ñoo ko moom c'est un droit pour ñun il faut ñu jox ñu ko avant weeru koor. manifestation pacifique boobule ñu ngi koy amal ci jamono bi nga xamante ne ñu ngi xaarandi kii di njiitu réew mi Macky Sall ci conseil des ministres décentralisé bu mu war a amal le 26 février ca Sédhiou ginnaaw conseil des ministres boobule kat ay solution mën naa am ngir état bu Sénégal mën a taxaw saafara lii di jafe-jafe askanu bu commune bu Simbandi Balante. ni ko yeneen parti politique yi daal di defee ci tàbb seeni njiit ngir élection yi ñu dëgmal alliance des forces de progrès moom nag tàbb na ci loole ñoom nag fas yéene nañ taxaw temb daal di jiital kii di Alioune Sarr ngir mu doon seen candidat tànn boobee nag ñu ngi ko xamle ci ndajewu assemblée générale AFP boole dëkk yi di Guinguinéo Kaolack ak Nioro tànn bi AFP def nag li ko waral ñaar rekk la bi ci njëkk bokk na li ñu jot a am ci élection législative yi ñu weesu ci ay résultats yi néew ndax AFP bi Moustapha Niasse jiite gis na ay député mu wàññeeku ba ci ñett daal di dese ñett képp ci atum 2022 ñaareel bi mooy ab taggatémbe bi ñu daal di nemmeeku ci doxalinu AFP ci daal di fexe nu muy dëggalee boppam ak taxawaayam bi ñu nemmeeku ci Benno Bokk Yaakaar coalition boobee nag amagul niki tey candidat ci présidentielle yi ñu dëgmal ci atum 2024 fii balaa congrès bi di am waaye partisan yu bëri ci parti Alliance pour la République tabb nañ kii di président Macky Sall ngir mu doon seen candidat